xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221 HD kii di Ansoumana Dione di président de l'association sénégalaise pour la suivi et l'assistance aux malades mentaux daal dina yëkkatee kàddu daal di sàkku ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir mu daal di tekki nombal tànku kii di Ibrahima Sy di ministre de la santé et de l'action sociale ci réew mii di Sénégal. si li ni mel kii di Ansoumana Dione ne lu leer ba am moom mooy que ne ci procès bi ñu daan amal démb ci jëmm kii di Azoura Fall ku ko daal di jébbal akub certificat de maladie biy firndeel que ne kookee akub malade mental la ne du kenn ku dul Souleymane Loukar mi nga xam ne moom mooy directeur général bu centre hospitalier bu Pikine te ne kookee ñëpp daal dinañuy xam que ne akub jegeñaale wu président Ousmane Sonko la te ne moom en tant que président de l'association sénégalaise pour la suivi et l'assistance aux malades mentaux daal dinay xam bu baax que ne kii di Azoura Fall dara dalu ko amul akub feebaru xel ne ñu ëpp ci sénégalais yi xam nañ que ne kii di Azoura Fall dara dalu ko amul akub feebaru xel ne nag lu leer ba am moom mooy que ne buñ nekkoon ci état bu responsable kii di Ibrahima Sy di ministre de la santé et de l'action sociale da doon jël ay responsabilités am daal di fexe ñu daal di suspendre kii di Souleymane Loukar mi nga xam ne akub jegeñaale wu président Ousmane Sonko la ne sëgam nag kookee jëlul ay responsabilités am ne poste ba mu nekk te muy poste ministre de la santé et de l'action sociale ne nombal tànk ba mu fa am dañ ko faa war a daal di tekki ne li ni mel moom moo sabab muy sàkku ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir mu daal di tekki nombal tànku Ibrahima Sy mi nga xam ne moom mooy ministre de la santé et de l'action sociale ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.